Serigne Cheikh Tidiane Sy laa mas a déglu muy wax mu ne dugg àjjana rombut xel mu dal waaw dugg àjjana rombut xel mu dal moo tax man li ma bëgg a jaaxal ci feebar bi muy coronavirus bi mooy xel yi ñoo bëgg a dem xel yi bu ñu demee jaamu yàlla gi dootu normal de xaw ma ndax seetlu ngeen li may wax xaw ma seetlu leen ko xel mooy nit waaw ndax da ngay def jàkk ak nit muy wax ak yow li muy wax doo ci xam dara loo ko ci tegal sama xel bi nekk fi woon bu xel yi demee rek jaamu yàlla gi dana ndax boo ko defee ñu téye suñ diine ji ba mu dëgër bañ a yàq suñ aduna waaw ndax fu ne coono bi bëri na ku nekk ngi daw te yàlla lim ñu santoon moo gën a simple te li ëpp ci nit ñi nanguñ koo def muy lan kenn ku ci nekk yàlla noonu na la boo xëyee jàppal julli tusubaar jàppal julli tàkkusaan jàppal julli yii yëpp am na ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ ko def waaw jàpp julli nga lànk ne doo ko def waaw raxas sa loxo yi sorox ndiku kalax ndiku sorox ndiku nga bañ ne doo ko def raxas sa xar-xaraam raxas sa loxo yi ba ci coonc yi masa bopp dem ci nopp yi raxas sa tànkam ndeyjoor ak bu càmm mooy nga lànk ne doo ko def te loolu diir bi nga koy def ak bi ngay julli lépp boo ko boolee daanaka matut 5 minutes wala 6 minutes nga jàpp ci julli ci mu wax ñu ko ñu bañ fi mu ne nag coronavirus ñëw na ñu la heure boo joxee loxo rek jàppal waaw nii kenn ku nekk chaque 30 minutes nga raxas say loxo te moo gën a métti bii foog nga wuti madaar jàpp wuti madaar amut jàpp wuti omo amut jàpp wuti saabu amut ndoxam neen ngay jàppoo waaye bii moom simple wax de sewel dana ci bokk ak lépp waaw 30 minutes bu jot nga nuyu nit ñi dem raxasi sa loxo yi te pourtant yàlla waxoon na la jàppal nga bañ de waaw waxoon na la jàppal nga bañ waaw waxoon na la jàppal nga bañ waxoon na la jàppal nga bañ waaw ñi mën a leen julli leen ñu bañ waxtu julli bu jotee taxaw julli matut 5 minutes matut 6 minutes nga bañ waaw waaye gis nga ko mu nattu la rek nga dugg ci benn saal waaw boole sëgg ak siggi da rukkoo rek waaw rukkoo boo xam ne heure boo sëggee lu diis gann nga yenu siggeeg moom sëgg ak moom siggeeg moom sëgg ak moom ba ci kanam ngay pompe foofu da nga fa am 2 heures de temps te fii ku fi taxaw di julli ñaari waxtu yoo xam ne da ngay taaya rek di sëlmal bëriwul parce que 6 minutes bi da laa të kon nag lële doo ko def waaye nag yàlla nattu la rek ne la lii comme que nanguwoo ko te 6 minutes la xaaral ma nattu la ci 4 heures de temps ñeenti waxtu yoo xam ne nga dugg ko ci benn salle di pompe rek di entraînement rek da yëkkati lu diis rek di teg waaw te nag pourtant santoon na la julli nanguwoo ko am na kuy entraînement nag day julli waaye am na koo xam ne moom dafa bañ julli ba pare dem ci lu gën a métti julli am koo xam ne dafa bañ a jàpp dem ci lu gën a métti jàpp waaw fu ne koo ci gis fu ne bu neyoo rek dem raxasu ji waaw musiba la nañ bañ a ragal feebar bi te ragal yàlla nañ ragal yàlla sëñ Aliou Ndiaye de bàyyi Serigne Mansour Ndiaye ci sëñ Aliou Ndiaye moo wax ne jàmm buñ tëral di ko jullee luñ ko taggee lu dul julli aw xas la waajidal julli diina jullee da ab xolam julli mooy rëx su maalu jàmm bu xéwénee nga xam ngërëm bu xéwénul nga dem xutaam te loolu jar na jàmm ba saam waaye waxoon na ci biir wayam yi ne diina du mel ne aljana bàyyi leen seen xel ci xadina bakkan su mandee xaduna diina dootul sax ci ab xolam te fi mu ne yal na ma yàlla jéggal waaye bakkan yi mandi xaduna bëri na ñu bañ a ragal feebar bi te ragal allahu subhanahu wa taala cancer jaar na fi am na ñum dal am ñum dalut hémorroïde mu ngi fi rhumatisme mu ngi fi crise cardiaque mu ngi fi choléra jaaroon na fi sida jaaroon na fi dafa am ñum dal am ñum dalut feebar bi dafa am ñu muy dal am na ñoo xam ne du leen dal ba ila yawmi qiyaamati yàlla xam na ko même réewi tubaab yi muy dugg dana am ñum fa ba waxuma la réewi julli di yàlla du rey ñëpp diggante asamaan ak suuf du mas a ñàkk nit ak i njanaaw yàlla du def loolu mukk ci àdduna jumaa yi duñ daanu daara yi duñ tas xaj màkk du fi jóg nañ jaamu yàlla ragal yàlla te bañ a ragal feebar bi waaw nañ ragal yàlla te bañ a ragal feebar bi gis nga ki war a ndékki 2021 ki war a ndékki 2025 ki war a ndékki 2030 du dee mukk ci feebar bi mukk ndékkeem laa nga toog 2030 da ko xaar ndékkeem laa ngi toog 2021 di ko xaar ndékkeem mu ngi toog da ko xaar 2025 gis nga
li nga war a fekkee kenn mënu la koo xeeñ waaye li nga war a fekkee kenn mënta fexe ba nga fekkee ko nañ gëm yàlla gëm rasulullah wallahi xam na koo xam ne dee na tey ci suba te feebarut coronavirus xam na koo xam ne dana dee tey ci tusubaar te coronavirus daru ko xam na koo xam ne tey ci guddi lay dee te coronavirus daru ko yàlla gouvernement bi heure bu ne ñu ngi liggéey lim jox malaakal mawti du dakk mu ko day liggéey coronavirus avant mu fii ñëw nekku ñoon di jàmman naan léegi dafa bëri te booba coronavirus kenn déggu ko nit ñi dañuy dee kullu nafsin saahiqatun mawti yanuñu yàlla musal nag ci feebar yi lu ñëw nag ñu ñaan adduuni astajib lakum yàlla moo ko wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen adduwaaw silaahul muminin nañu ñaan ndax sëñ maam Alaaji Aliou Ndiaye wax na ne ñaan rek mooy fanqab dogal dal xoo turu yàlla wa nag nib géwél bu la xëyoo mu dal ni balloo tawatul mu dal di am waaye ñun turu yàlla bi xowuñ ko ni ab géwél fu ne nii maanaam coronavirus la ñoo nekk tarara da wax Marseille fu nekk ñuy dugg wax nañ xoo yàlla ku ko xoo mu xëyu la dafa am benn xéeféer boo xam ne da daan jaamu yaa sanani heure bu nekk rek mu toog naan yaa sanani te kat pourtant ci la ko yàlla fekkoon di faj aajoom de benn bis mu juum bëgg a wax yaa sanani mu ne yaa samadi yàlla ne ko yaa habdi ñu laaj yàlla ñu ne ko yow kii mosul laa jaamu yaa sanani la daan wax tey mu ne yaa samadi nga uyu ko yàlla mu ne kan moo war a wuyu kan mooy samat kan moo war a wuyu ku dul man qul hu allahu ahad allahu samat yàlla mu ne man maa war a uyu ku ma woo ma wuyu la seetal yàlla mbaaxam gi yaa samat te waa ji yaa sana nii la daan jaamu mu juum ne yaa samat yi yàlla ne ko yaa habdi yàlla bëgg nit nañ góorgóorlu rek buñ góorgóorloo lépp dina baax incha allah seen xarit seen soppe Serigne Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour moo àndoon na yéen ci waxtaan boobu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf